أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لي موي قصيدة حق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات ni amna sang yu bax yu fi nekkon ba delu ci seen borom day waris na leena joy ndax asamaan ak suuf sax ñi ngi leen di joy abki alayhim wa arju fil bukai ghadan ridwan man fihi ghabu bil halawati ina ma ngi leen di joy te yaakar ci joy yi yalla fayama ci ngërëmam yàlla mi nga xam ne ñoom sang yooyu dañ ko mosoon mu neex ñu jàpp rek te bàyyi ba àgg ca ngërëmam jooy yi ma leen di jooy maa ngi ci yaakaar yàlla gërëm ma ci bu ëllëgee fa nga xam ne fa la ngërëm amee njariñ yaa lahfa nafsi ala fadl akabir man غابوا لرب دعاهم للعلوات amna njaq rek tis lol ci gaay bax yi nga xamne dem nañu rek amna njaq rek tis lol ci demu gaay bax yi nga xamne dañu delu ci seen borom mo leen wo bëgg leen añal ndax gërëm gum leen gërëm tabki layali alayhim wa shuhur man مثل العشي بوجد والخدوات ne ñoom day guddi ñi ngi leen di jooy weer yi ñi ngi leen di jooy suba ngoon ñi ngi leen di jooy te yi mu wax yépp ànd ak tiisal njàqare ci dem gi ñooñu dem kaanu ibadan bi taatin li rabbihim وكان جل لهم ربا بمنات ne dañoo doonoon ay jaami yàlla dëgg-dëgg taxaw ci ak yàlla kem seen kàttan yàlla itam kooko nekkal mu nekkal la mu daal leen di nekkal sotti leen ay xéewalam kaanu yaudduuna tarkal wirdi ma shibai min alxalaali min asbaabi almusibaati wird mooy jaamu yàlla goo xam ne warut ñu sàkkal ko waxtu woo xam ne bu ci jaam bi àggee rek def ko ngir yokk ko ca tuyaaba loolu day mel ne kon bàyyi ko wërta diis mu ne waaye ñoom nag dañoo diisaloon lool bàyyi wird mu leen di raw ba tey am lu lew lekk ca ba regg day mel ne ayut te wërta jur musiba mu ne waaye ñoom dañoo jàppoon ne regg ci lew moom bokk na ci yi gën a mën a sabab musiba gën a mën a yàqal nit kaanu isal laylu arqa sitra sahalakin xaamu siraan li ihyaai dunaati nee na ñoom day bu guddi ma saa jot ba mu lëndëm nelaw neex dañuy bàyyi seen nelaw jóg di dundal guddi ga ngir yàlla ci mboolem xeeti jaamu yàlla yi nga xam ne mën nañ ko te yàlla gërëm ko ba'u fudulan bi zikrillahi xaaliqihim fannawma fi llayli ba'u bil munajati nee na ñoom day dañoo tàggoo woon nag lépp lu waxi caaxaan te taqoo tudd yàlla mi nga xam ne moo leen bind rek xam ne kon tudd yàlla rek moom leen taqoo woon tàggoog caaxaan muy waxi caaxaan faw bu guddee itam ñu jaay nelaw jënde ko di yàlleeg yàlla maanaam guddi buñ ca nelaw dañuy taxaw temm ci diyaaleeg seen borom tajfu madaji fi laylin junubahum
ناسين سلمى وليلى بالبشارات bu guddee ba tëdd neex dañu daal di bàyyi seeni tëddukaay fàtte jongoma ni ki Salma ak Layla dëgmal rek seen boroom di deyaaleeg moom di ko jaamu fa haysuma barasat Layla bi bahjatiha anha tawallaw ila al-mawla bi taati saa yu jongama génnee ñoom dañ koy daw wan ko gannaaw dolli ko jëm ci seen boroom dollee topp seen boroom fàtte jongamaak taaram baak lépp li àdduna ak li ci biiram yansawna layla wa suuda fi qiyaamihim mustaanisiina bi askaarin wa aayaati teena bu guddee bañu taxaw di jaamu yàlla mooy di julli seen xel du nekk ci lu may yàlla rek ak màggam ak bëgg jot ngërëmam waaye seen xel du dem ci jongama ni ki Layla mbaa Soxda déedéet buñ dee jullee buñ dee sikkaroo buñ dee jàngal Alxuraan daal lu mu ci mën doon yàlla rek mooy nekk ci seeni xol fàtte nañ lépp lu bokkut ak yàlla rawante na nag jongama ni ki Layla ba Soxda hadisuhum zikru mughnin nafi'in samadi la zikru hindin walum nafil maqalati suñu waxtaan yëpp daal mooy tudd yàlla rek tudd yàlla mbaa leneen luy dellu ci tudd yàlla ndax yéene ji rek ca la ñuy sax waaye du ñu tudd waxtaanu jongoma mbaa waxtaanu adduna qawmun bi aslihatin a'daa'ahum qaharu hatta alaw bil mazaaya wal karaamaati gaa yu baax lañ yoo xam ne not nañu seeni noon te mooy bakkan bànneex seytaani adduna not nañu seen noon yooyu ba daal di am ay ngëneel ak i karaama yoo xam ne seen borom moo leen ko defal arkaanu bayti jamiil qawmi arbaatun biha yu'assasu bunyaanul wilaayaati wilaaya ci boppam su fekkee da nga koo misaale ab néeg ni ki ab tabax kon xamal ne am na yeenti poto yoo xam ne ñoo koy tee daanu maanaam daal ak wilaaya yeenti muy bëgg a wax ci lañ koy amee mooy fondement ba sumtun wajuhun tawilun ba'dahu zaharun wa uzlatun an suyuqin bil isaarati yeent yi danee na mooy te seen làmmeñ ci jëpp wax ju amul tuyaaba muy benn nangoo xiifal seen bopp te yàlla tax nangoo foog maanaam yàlla jaral leen bàyyi seen nelaw di deyaaleeg moom muy ñett ñeenteel ba nag mooy taqoo beru waaye nag beru googu balaa am kat dañuy yéeru ci sëriñ boo xam ne bu xam yàlla la mu leen di junj di leen tegtal ñuy jëfi junj yaag tegtal ya te beru nag di moytu bépp jaxasoo bu amul tuyaaba kon ñeent ñi mooy ponki tasawuf mooy ponki wilaaya noppi ci jëpp wax ju amul tuyaaba nangoo xiif te yàlla tax xiif ba nag mën naa tàmbalee ci digg doomu rek ndax bu xiif yi ëppee mën naa mooñ tëlbati mbaa wéradi kon day def rek balaa lekk yittiwoo ko bu baax a baax te balaa jegee regg bàyyi tàmbalee ca noonu nag dana mujj mën a weesu loola ñetteel bi mooy néewal ay nelawam ci guddi nelaw mënta ñàkk waaye mu néewal ay nelawam ndax jaamu boroomam ko ñeenteel nag mooy néew jaxasoo bu amul tuyaaba qawmun tariqatuhum
تكفي المريد أذى من المريد وأنواع الكرات gaa yu baax lañ yoo xam ne ku aw ci seeni yoon daal yàlla mën naa def nga mucc ci lori seytaane mucc itam ci xeeti waru yi waru nag mooy di yëngatu ci loo xam ne zahir sa am na njariñ am na tuyaaba waaye am na lu ko yàq ca biir te moom ma ci yëngatu yëggu ko طريقهم قصد وجه الله دون هوى مع الأصول التي تنفي الرهونات mu ne seen yoon day moom ci gàttal mooy dëgmal jëm yàlla yi kese yàlla rek ñor leen àjjana sax di leen yitteel ngërëmul yàlla rek la ñuy yittewoo sori topp bànneex ba noppi nag ànd ak cosaan yi nga xam ne moom lay bëgg wax te mooy tax a mucc ci arroonatu bi nga tuddoon léegi yooyu mooy min tawbatin quddimat xawfi rajan maahu izaaru xusnin dawaaman bilqanaati والزهد في كل فان بعده ورع مع التوكل صبر كل فات جهاد نفس وشكر بالقضاء رضا ترك التفات إلى حال البريات mbir yi doon wax nee na ba ci njëkk mooy tuub moom moo njëkk ci yoonu tasawuf ku ci bëgg a dugg da ngay tuub lépp loo weesu woon te fas yéene rafetal li nga toll jëm ca kanam ñoom nag nee na tuub la ñuy jiital kon boole ca ak ragal yàlla ba sori koo mooy ragal yàlla bokkut ak su xew-xew bu tiis amee nga jooy daw ragal tiit waaye lu tee nga dellu ci say càggante googu ragal tax ñuy wax ragal gi ñuy wax mooy ragal yàlla ba di sori lépp lu mu bëggut ak yaakaar mooy ñetteel bi yaakaar mooy farlu ci topp yàlla bu baax a baax te rafet njort ci ne la mu dëlee ci topp yàlla yooyee da nga ci jot waaye moom itam bokkut ak rek jàpp ne yàlla ku bari yërmaande la nga yittewoo bu ëllëgee muy xéewal ak àjjana yërmaandeem àgg na ci jox la ko doonte toppoo ko lu mel noonu dañ koy tuddee ak bëggee ak tamaaw ba ci topp mooy fu ñu toll dañuy bari seen njàqare ndax koo xam ne xamoo sa mucc foo toll jàq rek moo la war waaye war la am xel mu dal dañ cey boole ak doylu lool leen yàlla jox rek doy leen sëkk ba ca tegu mooy dañuy dëddu lépp luy jeex lépp lu dul yàlla ngërëmum rek dañ koy dëddu ndax lu dul loolu day jeex ñu boole ci ak sàmm goo xam ne lu aayut sax dañ koy moytu ndax bañ a dugg ci lu aay boole ci itam taqoo wakkirlu ci yàlla mooy sabablu def la nga mën te jàpp ne yàlla nag mooy sottal boole ci itam taqoo muñ saa yu nekk ndax muñ moom farata la mënta ñàkk ndax nee nañu daanaka nit ñi ngi rawante ci ak mën a muñ ndax li ci ëpp bakkan yi ñoo bokk lu ñu bëgg bu ko defee nag jaamu yàlla yi rawante ci moytu seen bakkan ak bànneexam di muñ di góorgóorlu ci aw ci dëgg ak lay maye ngërëm moo tax mu ne ak jihaat ak bakkan dañuy
jihaat ak bakkan te jihaat ak bakkan la ci jiitu rek mooy nangoo xiif bakkan moom xiif rek la ragal bu fekkee doo regg benn yoon rek li ci ëpp sa bakkan du la gétan du la ëpp doole ak itam ñuy sant yàlla fu ñu toll ak itam gërëm la yàlla dogal ak it nag ñàkk a geestu menn mbindéef te xam ne yàlla rek moo fi nekk ak jëfum lu bokkute yàlla rek jëfam la nit ñi ak lépp luy mbindéef yàllaa koy wëndeel di ko wëlbati rek waaye amul dara loo xam ne mooy wëlbatikul boppam maanaam mooy yëngutul boppam déedéet lu yëngutu lu ne yàllaa ku yëngal ñoom nag loolu la ñuy bàyyi xel ba duñu geesu ku may yàlla duñu geesu lu dul yàlla طريقهم عشرة جاءت لوازمها لا بد منها لأرباب الإرادات ne yoonu gaa yu baax yi day man nga koo misaali ak tukki boo doon tukki ci àdduna am na fukk yoo xam ne da nga ko aajowoo ca tukki ba ñoom itam nag seen tukki bii ñu dox jëm ci seen boroom am na fukk yoo xam ne da dul bokk nag waaye no muy amee rek ci tukki bi àdduna noonu la turway amee moom it ci seen tukki bii day def nag bu tuddee ne lii mënta ñàkk ci tukki bi àdduna daal di nag bu dee gaa yu baax yi ñoom ci seenu tukki loolu nangam lay doon ci ñoom fa maqsadun wa huwa ma yufdi ila safarin minha dalilun ka sayqin fi futuhati ba ci njëkk mooy bala ngaa tukki am lu tax nga jóg ci tukki kon nag seen bëgg-bëgg ba tax leen a jóg mooy ngërëmul yàlla booy tukki ci tukki àdduna foo xam ne mosoo faa dem faaw nga aajoo ko la tegtal yoon wa ñoom nag seen yoon ab sëriñ boo xam ne aw na ci yoonu yàlla ba xam pakk ya kumpaam denca mooy doon seenub tegtal والزاد وهو التقى منها سلاحه وهو الوضوء الذي ينفي النجاسات tukki bii di tukki àdduna boo koy def faaw nga aajowoo yóbbal ñoom nag seen tukki jëm ci yàlla ragal yàlla mooy seen yóbbal wa tasawwadu fa inna xayra zaadi taqwa boo dee tukki fii ci àdduna da nga di aajowoo yore ngànnaay ñoom nag seen tukki lañ cey gànnaayoo mooy taqoo am njàpp minha siraaju bi zikrillahi jalla ala minha almataya bi himmatin aliyati kuy tukki ci àdduna da nga di yoraale ab làmp ndax bu lëndëmee nga cay niitu ñoom nag seen tukki bii saxoo tudd yàlla moo cay seenub làmp ba leen di leeralal boo dee tukki fii ci àdduna te tukki ba sori da nga aajowoo loo war mu yóbbu la ñoom nag nee na yitte ju kawe kawe rek mooy seen warukaay ba nga xam ne moo leen di yóbbu minha al-ukaasu bi ajzin wal xisaamu ladaa ahli tariqati hasbi al-haqiqati li ci ëpp kuy tukki ci àdduna da nga di yore aw yat ni ki ab dokk ñoom nag seen dokk ba ñuy sukkandikoo mooy rek xam ne ñoom mënuñu dara waaye seen borom bi ñu jëm ku man la te du leen seetaan xajjisu mooy jaam bi nangu ne moom ko lottu la waaye nag yank
kàttanu boromam mi nga xam ne dara tawu ko. kuy tukki ci àdduna da nga faral di laxasaayu ndax mu dimbali la ci dem bi ngay dem. ñoom nag nee na seen laxasaay mooy takku rek takku temm ci mbir mu ne ñu taxaw ca fa saasay saasa def ca la ca war bañ koo xaare jenn jamono ba noppi nag jàpp ne yàlla moom mooy sottal takku googu de ñoom mooy seen laxasaay. wa min lawazimiha minhajuha abadan wa hiya shari'atu fi bad'in wa ghayati. boo dee tukki fii ci àdduna di ñàkk yoon woo xam ne ca ngay aw ndax foo jëm fu ne rek am na yoon woo xam ne moo la ci yóbbu. ñoom nag fee ñu jëm topp rëddu shariha dañ ko wàcc benn yoon mooy seenu yoon. bi wax na rek ñoom yàlla xol bu set la soxla mel ne kon boo jàppee ne sa xol a ngi set rek bu la neexee bañ a sàmm shariha ni ki jàpp ne sañ ngaa def lu yàlla aaye woon mbaa sañ ngaa bàyyi lu yàlla dégle woon déedéet ñoom dañuy sàmm shariha ci seen njëlbeenu dox ba ca seenu àgg ak gannaaw seenu àgg. wa rufqatun wa hiya ixwanun lahum himun ma'a al-wafa'i bi sidqin fi al-uquwati. tukki fii ci àdduna ki koy def dana di aajowoo ay àndandoo. ñoom nag seenu tukki ñañ ciy àndal mooy fekk gaa yu bëgg yàlla ne ñoom di ñu matal wëlëre di ñu dëggu ñu def leeni xarit def leeni àndandoo ci yoonu yàlla woowee ñu aw. wal kull min jumlati saadaati suutabin yakfi murida maridan saa gawayaati. sang yu baax yi kenn ku ci ne ku rëy daraja lay doon koo xam ne taalibe bu ànd ak moom mu fegal la saytaane mi nga xam ne dafa bew tey bewloo réer tey réeral. kullun min alqawmi shaykhun aalimun wari'un minhum murabbin bi azkarin wa haalaati minhum muraqqin bi haalin wahdaha abadan minhum murabbin muraqqin bil ishaarati. gaa yu baax yi nee na kenn ku ci nekk day doon sëriñ boo xam ne day amuk xam te amuk sàmm biir ak biti. ku ñëw nag bëgg ma nekk sa boroom mooy xam na mu lay xeetalee ba nga ma nekk sa boroom. am na ci ñoo xam ne buñ dee tërbiya nit dañ koy jox lu muy fikkar mën naa am itam ñu koy liggéeyloo mën naa am ñu koy yelwaanloo. da nga gis koo xam ne bu dee tarbiya ak tarxiya ci ay junj la koy defee ba tey sax mën naa am ci xaal rek la sëriñ bay tarbiya ak tarxiya. yàlla daa wutale seeni mbir jaami yàlla ñi ñëw ci ñoom it te bëgg a xettaliku wuute ay mbir. yàlla nag moo leen defal tawfiix ba kenn ku ne rek ñu fajala na nga wéradee ba nga mëneek sa boroom. kullun xabirun bi adwaa'il xuluubi ma'an yakfi al-muridiina anwaa'a shaqaawaati. kenn ku ne ci gaa yu baax yi daal nee na yàllaa koy xamal jàngoro xol yi bu kumpaam denca ku dikk nag mu daal di xam na mu lay dindile jàngoro joojee ci kàttanu yàlla ak coobarey yàlla. te it taalibe bu ñëw ci ñoom rek daal di sori ak texee di. kullun karimun taqiyun suhudan wa saqan yumdi nasihata fi kulli bariyati. kenn ku ne ci ñoom daal day nekk waa ju baax ju ragal yàlla ju jub ju tabe
ci alalam ak ñaqam ngir yàlla di koo xam ne ku mu gis rek laabire la te yàlla tax ndax lu yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxoon ne ad diinu an nasihatu diine mooy laabire يمهو بتقوى خصوص النفس جملتها يعني علوما من المولى سنياته kenn ku ci ne bu ab taalibe ñëwee dañ koy dindil wàlli ba kanam la ba kanam amoon ci moom ci ay cër ba di ko yàqal yooyee la sëriñ si dindil ab taalibe bu dikkee wutal faragal yàlla goo xam ne mooy tax bakkanam du ko mën a yóbbaaleeti wàllu bakkanam du ko mën a yàqalati te kenn ku ci ne yàllaa koy xamal ay xam-xam yoo xam ne ci coobareem rek la koy xamaleel jaamam ba mu taamu waaye sax du loo xam ne yàgg yër ak yàgg gëstu moo koy maye yubdi tariqata ahlillahi waadihatan للمهتدين جميعا بالفيوضات kenn ku ne ci gaay baax yi day wane yoonu yàlla fu mu toll mu leer nañ ku ci bëgg aw ca ndax yàlla leen sottil ay may yoo xam ne yu wute la ay xam-xam ay ngëneel yu bare bari كل له همة يرخى بها أبدا إلى عزيز معز بالفتوحات gaay baax yi nee na kenn ku ci ne day am yitte ju kawe kawe joo xam ne ca lay yéege jëm ci yàlla mu baax mi nga xam ne moo mën a maye ay fatxu kon kenn ku ci ne day am yitte ju kawe joo xam ne ca lay yéege ca lay yéegale jëme ca yàlla mu màgg ma يرى الخفايا بعين القلب ظاهرة كما يشاهد ما تحت الأكنات gaa yu baax yi kenn ku ci ne xolam day set ba nga xamee ne day gis ci xol bi yu làqu ya te yàllaa ko koy wan ndax dañu ne xol day gis ni nga xam ne moom la bët di gisee gis-gisu bët mooy xool dox diggante asamaan ak suuf gis-gisu xol nag mooy gis la dale ca asamaan jëm ca nguuru yàlla gu làqu ga ki aras ak kursi yoog mboolem nguuram gu làqu gi mu ne nag ñoom gaa yu baax yi yàlla day leeral seeni xol ba nga xamee ne dañuy mën a gis yu làqu yi di xam yu nëbbu yi di jàkkaarloog yu làqu yooyee bu mel ne ni ba tudd saahir di jàkkaarloog yu fës yi noonu la ñuy jàkkaarloo ñoom itam ak yu làqu yi يهوي ضياء كضوء الشمس حيث نحى يخفى بها كل شخص في استنارات kenn ku ci ne yàllaa koy may leer goo xam ne day leeral leer ba mel ne leeru jant bi fu mu jëm rek yóbbaale fa leer googu nga xam ne jépp jëm ji dikk ci ñoom rek te bëgg a tàggoog lënd mu xol daal di mën a duy ci seen leer yi te feesal dell bay mën a leeralal ñeneen يقيب عن كل كون للمكون ذا نور عظيم وسر من غيوباته gaa yu baax yi koo ci gis day jeex tàkk ci yàlla ba fàtte lépp lu bokkut ak yàlla yàlla rek lay daj du dajati leneen yàlla rek lay gis du gisati leneen day xam ne rek te wóolu te jàkkaarloo ne yàlla képp moo fi nekk ak jëfam koo ci gisit yàlla dénk na ko leer gu rëy rëy xamal ko ay secret ci mbootam ya nga xam ne moo koy xamal ku ko soob يمو عن القلب رينا قد يدنسه نحو المقصل عن صوب النجاسات gaa yu baax yi kenn ku ci ne
ku dikk fi moom te indaale xol bu tilim dala koy fóotal ba mu set wecc wecc